Allahu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah borom Njaasaan wóolu naa la Allahu la ilaha illallah maam Cheikh bu yaaka baax sama naar be wóolu naa la maam Cheikh bu jàpp naa la dootuma la bay yaay sama sëriñ moo tax ma lay bége borom Njaasaan wóolu naa la werente kay fi lay bët gis to ñaxeer wanuy naan ku koy werente woo ko ñu dem xool si yaan ya ndeysaan bu ngeen déggee lii nag xam ne ndeysaan borom Njaasaan moo woote fee ca Njaasaan guddi cheikh bu incha allahu rabbi le 13 février na ko ñëpp waaj ñu si woo nag képp kuy wax baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadun rasulullah ku ne xam ne ne borom Njaasaan moom mooy barke bi waaw képp ku fa ñëw nag sa aajo dina faju incha allahu rabbi le 13 février ñu koy woo ñëpp incha allah